lii nga xam ne kilifa diine yëpp mànkoo nañ doon benn say yi nga xam ne ñoo ŋànk lislaam gi fii doon ak kilifa diine yi rawatina xalifa général yi ñëpp a ngi koy rafetlu taalibe yëpp a ngi koy rafetlu seen taxawaay ci peuple sénégalais yi ak seeni njaboot muy taalibe yi wante nag grâce suñu président Macky Sall ñu koy remercier bu baax a baax ci taxawaayam ndax kilifa bu la yàlla joxee réew mi taxawaay bu rafet bii nga war a taxaw ci wetu askan ak jël sa responsabilité bopp te gis nañ ne def na ko. li ma ci joxe exemple mooy feebar bi ba ko suñ boroom wàccee fee ci Siin gis nañ ne yenn nit ñi nga xam ne dañoo umpale lu bari walla xamuñu woon feebar bi dañoo nekk lu ñu koy yekk état bi ne dañoo war a jëli doomi Sénégalais ya fa nekk te man la ma gëm mooy état bi nga xam ne moom la yàlla jox réew mi li ma gëm dama xam ne moom noonu la ñuy doxalee seen état bi leen yàlla dénk ci njiitu président Macky Sall fépp fu Sénégalais nekk ci yéeneem ci taxawaayam mooy nga am jàmm wante bu fekkee dañ kaa jox information yoo xam ne yaakaar naa ne réew mi kenn ëpp ko ay information moom président Macky Sall ndax lam say am ak lam say jot yaakaar naa ne benn Sénégalais du ko jot kon bu demee ba ne ñooñu mënuñu leen a jëli nañ toog foofu ñu tereete leen te di ñaan yàlla feebar boobu bañ leen a dal kon xam na lu tax mu wax ko te xam na lu tax jëlu jigu la na ndax feebar bi yaakaar naa ne tey bu fekkoon ñooñu ñëw nañ ci réew mi te lii ñu gis tey mu dugg ci réew mi ku nekk am ci jaaxle kon président Macky Sall bu waxee woon ba mu waxee loolu yaakaar naa ne tey ña déggoon waxam kàddoom yëpp doon ko ñaawlu te yaakaar naa war nañoo am kersa bu baax a baax. la ma say dolli mooy matuwaayam bii mu jël barki démb wax ne interdit na yenn yi muy dajaloo yi ak yenn manifestation yoo xam ne nit ñi daan nañ ko def ndax feebar bi dafa doon virus boo xam ne dafa gaaw a dugg ci doomu aadama daal di ci jiital nag kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñooy def yenn màggal yi ne leen dama bëgg ngeen jàppale ma ci liggéey bi nga xam ne jël naa ko muy décret wax ne yenn manifestation yi wala yenn dajaloo yi nañ ko bàyyi ba kilifa diini yooyu yëpp ñoom seen taxawaay ci wetu askan wi nga leen yàlla booleel ñu doon seeni taalibe ak ñi nga xam ne suñu waxee ñu dégg ñoom ku ci nekk jël sa responsabilité bopp muy tarixa yëpp kon ñu ngi ñaanal tarixa yooyu nga xam ne ay kilifa fa nekk te mot ko sëkk yal na leen yàlla taxawu te yàggal leen ci kanamu njaboot di ñaanal nag état bi bu baax li ñu sumb muy xeex ci corona bii yàlla na leen ci yàlla defal ndam ndax seen taxawaay mën na sëkk ndax nelawuntuñu guddi ak bëccëg ci ministère ba nga xam ne moom la président dénk wàllu santé muy Abdoulaye Diouf Sarr ak équipe am ñu ngi nekk guddi ak bëccëg ci wetu askan wi ngir ñu am bonne santé kon yàlla na leen ci yàlla defal ndam ba feebar bii ñu xeex ak moom ba dootuñu ko gisati fii ba yàlla daal di koy génnewaat ci yeneen réew yi yomb na suñu borom te mun na ko yàlla na ko yàlla def la ma say dolli nag mooy dama gis ne ba mu amee feebar bi ñu ne Touba am na fa am na ñoo xam ne seen rëy làmmiñ ak wax loo xam ne dara leeru leen ci moo waral ndaje buñ dem wax loo xam ne ñëpp ne nañ def seen gémmiñ kenn ki ma ci cité mooy Mbaye Peex toujours nga wax ay toj-toj walla nga wax loo xam ne xamoo ci dara ngir yaakaar naa ci intérêt personnel walla bëgg ci xew-xew ya ngay dem fa ngay waxee bëgg murid yi nga xam ne yoruñu seenum xel ne lay la nga wax dëgg la te fekk na la ngay wax dara du ci dëgg ma lay xamal ne fii nga taxaw ne journaliste yi dañuy singali Touba di fa wax loo xam ne dara nekku fa ma lay xamal ne journaliste yi defuñu lenn wala ñuy bind lenn ci Touba loo xam ne vérifié wuñ ko ba wala ñu wax leen ko ba doonu loo xam ne information bu leer la ñu soog kaa génne di la xamal ne yow moomu yaa doon ab cuune yow Mbaye Peex te xamoo dara wante damaa xam ne état du foowee askanam rawatina yenn kër diine yi ba def information bu leer gis benn feebar boo xam ne am na Touba muy corona bii
mu woo journaliste yi génn communiqué bi pour Sénégal yi jël seen motuwaay rawatina askanu Touba. yow Mbaye Pekh nga taxaw ci benn ndaje sab làmmiñ bu rëy ak li ma la waxoon rek na la del mujjee wax di njëkk noppi ndax la ngay wax xamoo ci dara doo médecine te xamoo tus te yaakaar naa ne tey bu la soj daloon léegi nga dem hôpital wala nga dem ci pharmacie bi jënd garab wala sa waa kër kon war ngaa jox gëdd walla médecine ak ñi nga xam ne ñoom ñoo xam feebar yi dal doomu aadama ndax ñoom bu ñemee ba gëstu ne am na ku dal feebar bi te Touba la jógee kon da nga ne waroon ne tekk déglu xam lan moo sabab ñu wax loolu ne feebar bi am na te biir Touba la amee te yaakaar naa ne tey soo doonoon as gor na nga rus ndax tey boo xoolee la nga doon wax ne amu fa yaakaar naa la nga doon wax dara du ci dëkk ndax état ñoo la ëpp jumtukaay fuuf ak yow keneen ak keneen ku mënta doon kon ñoom buñ génnee ba woo journaliste yi wax leen xibaar bu mel noonu ñu génn ko àggalee ko population bi dañuy dimbale askan wi ngir ñu jël seeni matuwaay ba feebar boobu bañ a law kon yow loolu ngay communiquer day mel ni dangaa bëgg yow yaa bëggut sa askan ndax da nga leen a bëgg a sànk da nga leen a bëgg a lor kon nag loolu lii nga xam ne ministre bi wax na ko tey ñoo ngi ko siy remercier bu baax a baax teñ bañ kaa caaxaane jël si matuwaay ñu jël pelante yóbbul ko Serigne Bassirou Gueye képp koo xam ne day wax si mbirum feebar bi te la muy wax tegu ko fenn ngir bëgg a sànk askan wi procureur woo la jaarale la fi nga xam ne foofu la yoon wax ñu jaare la fa loolu nag may wax ku mel ni Mbaye Pekh boo yóbboo ngay tëj say làmmiñ tey métti na ko bu baax a baax ndax Touba ak yeneen tarixa yi amuñu benn jafe-jafe ñoo bokk lislaam gi bokk suñu maam yow nag bu fekkee dangaa demati fenn bëgg ñu jox la fa dërëm waxal la nga xam ne moo la intéressé te génn di tëj sa làmmiñ di wax ci mbirum Touba loo xam ne kenn wax loowu la ko loolu laa amoon lu may jàllale tey nag di ñaan réew mi yal na fi yàlla def jàmm te feebar bi yal na ko fi yàlla génne ci ni mu gën a gaawee ci kàttanam ci yërmaaneem génne ko ci àdduna sépp yàlla mun na ko yal na ko yàlla def barke yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh